sama gars yi maa leen di siyaar depuis 2 jours si ginnaaw ba 3 jours maa ngi dégg ñi naan Idi dafa dem si kër góor gi seetu Ousmane Sonko foofu pour dox médiation entre moom ak Macky Sall ma di leen wax yéen patriotes yi Ousmane Sonko mi ñu gëm ànd ak moom du cuune te du ab dof gis naa nag ay journalistes yu si def ay analyse yaakaar naa El Hadj Mansour la ma dina xamal ne Ousmane Sonko du ab dof Ousmane Sonko xam na ne li mu am ba agsi fii c'est la population donc tey jii du asaaloo boppam si ay Idi ñëw këram naan day def ay médiation xam nga pour rencontrer Macky Sall gars yi dama bëgg ngeen ibbi seen xel yi te ngeen xam ne Ousmane Sonko du dof xam na li moo def lépp laa xamante ne Dakar def ne leen leer ne di ngeen si am contentement waaye pour ñëw Idi dox médiation dem gis Macky Sall c'est-à-dire amul la ñoo médiateur foofu amul la ñoo médiation amu fa nañ ko may jàmm ka nekk jël aw yoonam 2024 ñu sëgg bëre mu daan leen daan ya gaaw après mu jeex ba mën a 2024 ñu sëgg bëre nag kay taxawal APR moo tax may wax man xam na ma ne Macky Sall du bokk voilà